asalaamaaleykum mbokk yi tey la àjjuma ñaari fan ci weeru kori ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak ñeent ci weeru me ci atum ñaari junni ak nit ak benn. ñaari fan bokkul ci lim yu fatt yi bu dee ci yeneen weer yi waaye bu dee ci weeru kori ñaari fan yi day fatt kon am na luñ ciy tere wàccandiku mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca takk ab sëy wala ku ko ca yeggale wala ku ca sanc kër wala ku ca tàmbali dara ak yu mel ne ñoom. ñaanuk bis bi maa ngi jéggalu yàlla mi nga xam ne mooy aji màgg ji tey ki nga xam ne amul benn buur bu dul moom te aji dund ji di aji des ji tey tuub jëm ci moom. astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa alxayu alqayum wa atubu ilayhi. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne woor nga weeru koor teg ca juróom benn fan ci weeru koor wi yaa ngi mel ne ku woor at mi yëpp. xaddis bi muslim moo ko nettali. waxtu julli yi suba waxtoom dana tàbbi juróomi waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak juróom benn, tisbaar fukki waxtu ak ñett wu tegal fanweeri simili, takkusaan fukki waxtu ak juróom benn wu tegal fanweeri simili, timis fukki waxtu ak juróom ñeent wu tegal ñaar fukki simili ak juróom ñaar, gee ñaar fukki waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom ñett. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk juróom benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak ñaar, di so fukki waxtu ak juróom ñeent wu tegal ñaar fukki simili ak ñett. yàlla na nu yàlla nangul ca nangul leen amin